الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين مكي السنغال مكي يومي دنا بيغا خامي ني كوري ني نديس داجالي بون خامي يي ماغي نيك تي ريوي اك امام ييغا خامي ني جيتي اك لين تي اي اسياسيون اسلاميك لين تي اي كوري يو خامي ما شاء الله نيو نيب سين بيت مو تاخو بو دي ني تاخو اسكامي dañu tay ñu défé réunion bo xamné ko def tay ci 11h waxtu bi wax ak yeen dara dañ leen ma yendo ñu doon waxtaan ci jurum xébar bo bo nga xamné ñepp xamné ko di ñaan yalla yalla ko yalla jëlé ci at ñu ñu moy corona virus bi nga xamné lëmmé na at ñu jaax ñepp dañ ko passé bu dégg fi ci sunu réew Sénégal doon dé ñi ngi wax né mi ngi wañé ko wayé xoddi ko wala nga la télé yalla wul alquran karim ne ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum moy xamni ko len ba nga la kale motax ku len bi ju ci jitalu ma seigne imam dam jay nga xamne ma sha Allah do ne ko jitalo bu boy association yi ak crédit yi ak chef de lise yi ñu wax daan gën mën lañu mëna fexé ba fegg bu ci monsieur bo nga xamne commencé ko degg ci aduna bi waye degg ko fi jëlé bu Sénégal dama bu defé wax daan bu duddu hot li lañu d'accord ci ne moy ñu wara génné ko baax ko askan bi baax ko mbolé ko xamné am Sénégal ak fa mëna nek modi ñu dëkk ko ci daanaka ci ñoom ñett ci bañu ñoom ñaari ñoo ñoom ñaari bañu ci lañu dëkk ñoom ñaari bañu ci lañu dëkk bi ci dëkk moy dañu xamné ñun ñu ñu ak seen défaru ñu nek ci ñu diiso ñu waxtaan mbir lu mu réré réré bu diiso waxtaan mëna ñoo génné solution rawat nak waxtu yu mel ni nga xamné waxtu épidémie la mu lebbé at na bi loolu lepp nag ñu koy teg delloo ko ci yàlla suñu subhanahu wa taala wax ci alquran nga ne jullit ñi seen mbir lépp ñu ngi ci nañuy diisoo ba mën a doxal seen mbir waaye tamit delloowaat ko ci ndigal loo xam ne yàlla suñu subhanahu wa taala ndigal la ko jullit ñi ak fu wax fu ñu mën a nekk mooy mbir mu rëy bu leen gaare moo xam ne jiital na leen te jàpp nañu mbir mu rëy mu ci mu gën a daraaw coronavirus bi gisatuñ ko neena loolu bi bu amee la wax ci jullit ñi mooy nañ fexe ba delloowaat ko seen i borom yi xam-xam delluwaat ko seen i kàngam delluwaat ko seen i jiit ñoo ñu toog waxtaan jag luñ ca jël rek bu ngeen ko joxe loolu da leen doy te jàpp nañ ne tey jii ñii ñu fi wax ni tey ñi fi nañu ñëpp ay responsable la ñu fi nañu ñëpp ay kilifa lañ ay imam lañ ñoo xam ne ñoo représenté ñu bare ma ne ci bi di nii kon ñu ngi ñëw ci li nga xam ne moom lañ joxe ngir mu nekk loo xam ne bu ci population bi sukkandiko yàlla ko lañu dimbali ba coronavirus bi dañ koy dégg rek waaye ñu gis li jëlewu Sénégal bi ci dëkk mooy ñi ngi fàttali baax nañ mbirum maanaam li nga xam ne mooy coronavirus wala épidémie leen nii yàgg naa am ci àdduna su bon soir yàgg na ko wàcc da ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ci benn misaal boo xam ne bu ko ñëpp respecté woon jàpp nañ ne boobaa lii sax du am du ak si ci réew yi te loolu gis nañ ne jirul ay julli sax ñu ko jëfandikoo mooy 40 bi nga xam moom lañ wax mooy bu fekkee ne épidémie dafa am fenn bu fa génn jógee ku fa bu mu fekkoon da nga toog ba yàlla wàccee la koy fàcc loolu kon xadis wax yenn sens waxoon na ko bu wér bu yàgg nga xam ne kon bu sukkandikoon rek ma yàlla mën naa def kon lii nga xam ne mooy coronavirus bi ak si biir jëlee Sénégal waaye xam ne maanaam lii ñu tuddee épidémie wala boog mbaski ak balaa yi naam yàlla da ko mooñaale ak adduna waaye tamit am naa sabab yoo xam ne moo tax mu wàcc bokk na ca maanaam weddi yàlla bu metti bokk na ca maanaam mooy yàlla bu dara dar bokk na ca maanaam du ma ràkke jullit yi ak jullit yàlla yi ak wala doomu aadama sax ñu mel ni duñ ko mën a wax rek ndax yàlla suñu subhanahu wa taala ak rahman bi jëfandiko fii képp ku yërëm nit ñi lu yërëm la waaye képp ku leen njàkkee moom njàkk lay mën kon njàpp nañu bokk na ci sabab yi wàccee musibeeg balaa yi mooy ma xeeti weddi yàlla nekk yi xeeti mooy yàlla nekk waaye xeeti toroxal xeeti doomu aadama yi loolu bokk na ci dugg wàcce loolu nag bu amee day mel na kon punition bu yàlla suñu taal wàcc suñu ndaw waaye nag teewul loolu lépp bu amee tamit la ñu war mooy ñu julli ñi mooy delluwaat ci xadis bi xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne yàlla wàccewul benn jàngoro dul wàcce lu ko fekk yàlla wàcc benn jàngoro wàcc wàcce na jàngoro ju koy fekk mooy wàcc na bokk nga maanaam saafara su koy fekk saafara soosu nag waa kuréel bi ñëw gis ne waaw ñu jug gëstu ko ba yàlla suñu taal dajal nañu moom te alhamdulilahi rabbil alamin wax na ci réew bi sax te ñett ñu fi amoon kenn ki faj nañ ko fii ci réew bi xëy na expérience boobu bu ñu ko jëlee boole ko li nga xam moom la ko xam yor ak nit yi yi yàlla mën nañu jënd di ba Sénégal dañuy faj waaye nag kenn du fi gis maanaam li nga xam ne moom la coronavirus bi kon bokk na ci loolu mooy xam bu yenn salaas waxoon kon loolu borom xam yi kuréel bi ñuy wax ne borom xam yi war nañu jukkoon gën a gëstuwaat moo xam
médecin la mo xam manam ingénieur la mo xam nit ñi mo xam ñepp rek ñu jéewu du gëss nan lañu mëna fexé ba amal sa la soof xam né yeen sa sama xam né ñu garanté won ñu bir lu réré né ak épidémie lu réré né yalla wacc lu koy sa ba da do japp nañu du gëssoo yalla mëna ñu dimbali ba jam ko lool nak ku leen di ñu wax né war na kon ci gëpp ko xam né rek manam ak julli nak wala war nañu gëpp ko xam citoyen nak nga dellu wat ci asbab yi xam sama bi nga xam ne moy tax yalla subhanahu wa ta'ala mën na dimbali ba nga mëna mut ci lool da lool moy jëm bi delal ko rom xam ni moy jëm bi delal ko yi nga xam ne ñom japp nañ ne bu ñu gëssu yalla mëna dimbali ba xéru sax